rabbi sahi sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. asalaamualeykum mboolem ñiy seetaan di safoo Sen TV ci seen émission bi am solo bi. maa ngi tudd Adama Traoré, ancien militaire là, et j'ai fait 33 ans d'armée dëkk fii Kër Mbay Fall cité poste alliance ci côté dex bi. li njëkk rek ci waxtaan bi mooy xale yi kañ la ñu réer. Le 4 janvier 2024 la xale yi réer te bu ñuy jógee seen kër ils étaient habillés solo nañ leen ay yére. Le 4 janvier 2024. Le 4 janvier 2024 boobu nan la xale yi réer. Bon su ma sañoon da ngay njëkkee préciser ni ki sama dëkkandoo bi Badou Pouy. damaa bëgg xam nga ay étapes la. D'accord. parce que xale réeru xale yi moo andi fee. waaw. comprendre. D'accord. voilà nan la xale yi réeree ci sa yëg-yëg. Bon ni xale yi réeree ci suñu yëg-yëg dégg nga man daal dama toog rek dégg nga ay booru timis yooyu ma dëgg ni am na ay xale yu réer dégg nga mais ci condition yu xale yi réeree seen papa mi toog nii dégg nga moo leen ci mën a wax lu leer mais man dégg nga le 4 janvier boobu sama biir kër laa ne dégg nga ay booru timis yooyu dégg nga ma dëgg ni am na ay xale yu réer noonu laa solee sama dàll tamit comme dëkkandoo dégg nga dugg fu ne di seet dugg fu ne ba ci dex bi fu ne ci bâtiment yu yàqu yëpp dugg nañ fa gisuñu dara. ñaata fan après lañ gis xale yi. Le 8 janvier 2024 ci suba lañ gis xale yi. 2024. lan lañ gisee xale yi. yàlla moo ñu won xale yi. Le 8 janvier 2024 maa ngi sama kaw terrasse bi mag Badou Pouy suñu ñaari kër yi rekk isolé ñun ñaar rek la suñu kër yi isolé ñoo bokk façade avant ñoo bokk façade arrière maa ngi sama kaw terrasse ma dëgg Badou Pouy di wax ak ay nit sama façade arrière bi ma avancé taxaw gis sama doom ci benn moto ci benn Jakarta ñaari xale yu réer noonu la seen benn nijaay bu ñuy ne Cheikh wéeru ci benn oto bu ñu bâché ba takk bâche bi ci ruu yi te oto boobu Badou Pouy ko moom Badou Pouy moom oto boobu la ma dëgg Souleymane di wax ak Badou Pouy ne ko Badou Pouy kaay ma jaay la sama Jakarta Badou Pouy ne ko xanaa ferraille laa koy yóbbu parce que maa ngi 7 véhicules maa ngi sama kaw terrasse sama diggante man fi ma newoon ak fi ñoom Souleymane newoon dégg nga même pas 3 mètres sama ginnaaw kër la yaa ngi dëgg ce jour là mu wóor ma ko Badou Pouy xam na ni ki wéeru noonu la ci oto bi bu fa teelu lay jógee dégg nga dina xam li nekk ci biir oto bi noonu la Badou Pouy wàccee dégg nga fekk mi ngi gaare benn oto fii ci suñu façade avant bi noonu la wàccee taal oto boobu lay dem man noonu laa wàccee ñoo toog sama véranda bi di déglu rajo ki wéeruwul woon noonu ci oto bi ñu bâché noonu ba takk bâche bi ci ruu yi mu dëgg ay bruit yu sinistre ci biir oto bi ay onk ak ay tapotement noonu la ne Souleymane da nga dafa mel ni ay onk laa fii dëgg ak ay bruit noonu lañ ñëwee jéem a tekki bâche bi ci ruu bi mënuñu ko ñu forcer bâche bi ba xotti ko noonu lañ tombé nez à nez ak kenn ci xale yu réer noonu la kenn teg ñaari loxo yi ci vitre yi di leen di xool yaramu neen te wallahi azim le 4 janvier bi ñuy jógee seen kër soloon nañ yére ñu fekk xale bi ci biir oto bi yaramu neen bon yére yooyu après
après man de franchement de gisuma yére man de bi ma ñëwee taxaw gisuma yére yaramu neen yaa ngi dëgg bon man bi ma génnee bi ma sama doom Souleymane Traoré moo jóg di yuuxu di alerter ñëw leen xale yi feeñ nañu man maa ngi sama biir kër ma dëgg bruit bi ma gën a bi ma génnee rek tombé nez à nez ak sama doom Souleymane mu mel ni ku gis jinne bët yi dégg nga tiit carrément ma téye ko ci loxo ma ne ko Souleymane lan la mu ne ma ñaari doom ñoom Baye Mor yi ñu ngi noonu ci biir oto Badou Pouy bi ci biir oto Badou Pouy mu tëj mu ne ma waaw noonu lañ dawee maag sama doom dégg nga dem ci oto bi foofu sama gannaaw kër mais nu ma gaaw fekk naa quelques gens commencé ñëw j'ai organisé les premiers secours ma ne bu kenn dajji bu kenn taj nañ jéem a tijji portières yi jéem mënuñu tijji portières yi bés vitre yi mënuñu ubbi vitre je déclare dégg nga te maa ngi waatal ñépp ni bi ñuy fekk xale yi ci biir oto bi amul benn bunta bu ñu daj portière yépp lañ tëjoon hermétiquement vitres yi tamit amul benn vitre bu tojoon vitres yaa ngi tëj woon hermétiquement biñ jéem mënuñu wàccee verre mënuñu tijji portière wallahi azim mën nañ ko vérifier autorités yi mën nañ ko vérifier maa jël sama portable mii nii woo Badou Pouy bi ma ko jotee ma ne ko Badou Pouy d'une manière très correcte courtoise ma ne ko Badou Pouy waaw s'il te plaît ñëwal gaaw sa oto bi nga gaaree noonu dégg nga ki sa façade arrière bi ki sa gannaaw kër noonu ñaari xale yaa ngi sa biir oto dégg nga bâché ba takk bâche bi ci ruuy il a marqué un temps d'arrêt avant de me dire que du ma mën a ñëw loolu rek a ma metti sa biir oto nga yor sa caabi ñu fekk say doomu dëkkandoo yu réer depuis le 4 janvier ba le 8 janvier ñu lay woo kaay tijji bunte yi ñu génnee xale yi nga ne yow doo mën a ñëw ci dëj nga ne kii il doit être poursuivi pour non assistance à des enfants en danger. egguma ci franchement di man instant yooyu la mënuma xam ndax keneen sa dee na franchement di sama dëgg laay wax de. non man biñ ma ko waxee bañ l'essentiel gis nañ ci kenn ki dégg nga bon wóoruma woon ndax keneen kaa ngi ci biir wala newul ci biir mais pour man rek dégg nga nañu génnee kii en attendant dégg nga dégg nga. bi ngeen taxawee ci buntu oto bi di seen xale bi ngeen gis. am na ñeneen ñi nga xam ne gis nañu man ki nekk noonu ci gannaaw moom laa gis peut-être que ñu ñëwoon au secours peut-être que ñooñu gisoon nañ ki nekkoon noonu ci kanam yaa ngi dëgg bi ma woowee Badou ba mu ne du ñëw ci lañ dajee benn vitre génnee xale bi biñ génnee xale bi wax ma ni maa ko njëkkee fob de mais je fais partie des gens yu ko fob gis naa ni diggu tànk bi la plante des pieds là diggu tànk bi fu sooy dox dafa mel ni dañ ko gas genoux yi am ay séquelles mu mel ni lu ñu bënn fukki baaraam loxo yépp mu mel ni lu ñu jam ay seringue loolu maa ko gis et je le confirme parce que papay xale bi am na benn vidéo bu viral bu muy expliquer loolu moi je l'ai vu et je le confirme yaa ngi dëgg man biñ génnee benn xale bi ci laay soog a gis beneen xale bi ci kanam pour vous revenir ci laay soog a gis l'autre enfant là devant man ci instant yooyu yóbbu nañ keneen ci hôpital man ci instant yooyu xamoon naa ni ki nekkoon ci biir oto bi noonu vu mon expérience xamoon naa ni dee na parce que commencé naa gis ay weñ di dugg di biiw koor bi yéen a ngi dëgg
noonu la ñu woowee commandant de noonu la ñu woowee gendarmerie bi commandant de brigade bi ñëwee avec ses éléments jéem nañ tëj porte yi mënuñu ko ils ont appelé le gars mais ñëwul sur le champ de je vous jure que ñëwul sur le champ. commandant si boppam. bi ngeen ko woowee ak bi ngeen ñëwee après. kan ci commandant de brigade. non moom il a quand même réagi. ñëw na waaw ñëw na. bi commandant bi woowee Badou Pouye. temps boobu nag lañ jar a xam diggante boobu fan la ne. mën na une heure de temps. plus d'une heure de temps bi mu ñëwee quand on lui a demandé les clés dafa ne ni clé baa ngi ak son mécanicien la bi ñu woowee mécanicien bi ñëw mu laajte mécanicien bi caabi bi suñu kanam ñun ñëpp mécanicien bi ne ko bu dee da nga ma bëgg a taxal ci mbir mi nañ dem yoon tëjuma oto bâchewuma oto tëjuma verre bi may dépanner sa oto yaa ngi toog sa biir oto bi ma paree dépanner sa oto sa biir oto laa la bay ak sa caabi mu dem noonu la commandant de brigade bi ne ko hey génneel caabi bi noonu la Badou Pouye duggee biir këram génne caabi bi ñu ne ko tijjil porte bi portière yi maa ngi taxaw commandant de brigade baa ngi taxaw adjoint bi ngi taxaw ñëpp a ngi taxaw mu ne oto bi électronique la automatique la du ubbeeku sans batterie waaw mais ñu ne ko mais léegi ana batterie bi mu ne batterie baa ngi biir këram li may wax nii je le confirme lii ça s'est déroulé devant moi léegi oto bi nga xam ni caabi baa ngi ak borom batterie baa ngi biir këram te mu déclaré ni oto bi électronique la automatique la kenn mënul ubbi bunta yi dégg nga tant que amul batterie mais kon léegi nan la xale yi nan la ñu mën a retrouver xale yi ci biir dégg nga te batterie baa ngi biir këram bu ñu fooyee ci mécanicien bi la wax bi ñu woowee mécanicien bi ne ko non yaa ngi sa caabi boo mu bëggee taxal nañ dem yoon yaa ngi dëgg bon mais léegi dem na jëli caabi bi tijjil mu ne non portière yi du kenn mënu ko ubbi parce que oto bi électronique la automatique la kenn mënu ko ubbi sans batterie ñu ne ko kon actuellement oto bi yorul ni amul batterie mu ne non amul batterie ana batterie bi mu ne batterie baa ngi biir këram mu ne la batterie se trouve chez lui dans sa maison donc ñun bi ñuy donc ce qui veut dire que oto bi ki démonté batterie bi moo dugal xale yi ci biir oto bi bu kenn fooyee suñu xel ci tëj bunt yi tëj portière yi démonté batterie bi bâché oto bi ba takk bâche bi ci roue yi moo dugal xale yi ci biir oto bi sinon keneen mënu ko def parce que la batterie et la clé bi woon biir këram nañu ragal yàlla te attee dëgg nañu ragal yàlla te attee dëgg lii c'est une histoire rocambolesque te li gën a doy waar encore lii genre humiliation la kii Badou Pouye moo mujjee dëkk si dans le quartier la mais vraiment li mu sañ a def ci quartier bi amul keneen ko fi sañ a def man xam nga dañu ne les faits sont sacrés et les commentaires libres waaw man ay faits yu sacré lay joxe yi nga xam ne lu palpable lu concret xale bi ñu fekk noonu ci biir oto bi te deewul papam mi ngi tudd Serigne Dia Serigne Dia mag la am na soxna yi tout mook yaayam a dëkk ak soxnam Serigne Dia jotee ak doomu Badou Pouye ñëw
wax ko Badou Pouye Badou Pouye jógee biir këram li ma gis laay wax de jógee biir këram yor pistolet nii loxoom comme un gangster excusez-moi du terme de dégg nga yor pistolet nii en l'air ak ay saaga ak ay wax yu ñaaw ay wax yu bon ak ay saaga di jublu kër ñoom Serigne Dia maa ngi koy gis dégg nga noonu la demee ba dugg kër ñoom Serigne Dia fekk fa Serigne Dia tenir Serigne Dia en respect ak pistolet bi boo waxee ma rey la da nga nangam taan sa ndey nangam taan sa baay ay wax yu ñaaw te yaayu Serigne Dia ngi ci biir kër gi yaayu Serigne Dia mën na ko jur loolu respect la dégg nga noonu la yaayu Serigne Dia ak soxna Serigne Dia daw si ñëw boofu ci kaw Serigne Dia ne ko Serigne bi rey ñu loolu ñaata at la ak bi xew-xew bi bon loolu waaw nañ ci wax parce que dama bëgg lu may wax rek mu leer affaire pistolet bi ma leen di wax nii yaayu Serigne Dia ngi dund soxna Serigne Dia ngi dund grand frère Serigne Dia de même père et de même mère dégg nga ki ñëw ñaan ba génnee waa ji ci biir kër gi mi ngi fi yow léegi Serigne Dia jotee nag sa doom nga jël pistolet dem fekk ko këram di ko menacer bu doon tey néewu doomu Badou yal na yéex de bu doon néewu doom Badou Pouye la ñu fekkoon tey ci biir oto Serigne Dia xanaa kon day ñëw rey toute cette famille là wala quartier bi yëpp lay rey Badou Pouye moomul nit ñi d'autant plus que ñu ngi lancé benn slogan bi nga xam ne neex na ma trop mooy jubal jubanti mais nañ ci boole teggi conc ce dossier là depuis le mois de janvier depuis le 8 janvier ba tey dara bougé wu ci mais loolu c'est pour les faire taire ñaari doom yi c'est pour les faire taire parce que man bi ñu convoqué Souleymane Traoré bi ñu ma andilee convocation ci guddi le lendemain ma dem wuyu ànd ak Souleymane Traoré de 10 heures ba 15 heures fi ñu commandant de brigade bi di pare bàyyi pour ñu ñibbi la ko adjoint bi ne ni ki noo xaaral ñu woo Badou Pouye mais tous les hommes naissent libres et égaux mais keroog loolu amu fa dëgg nga ñun lañ fa téye depuis 10 heures ba 15 heures waaw bon ñun bi ñu joxee la veille xale bi dafa ne ni ki peut-être que moom ni mu gisee néew bi ci biir oto bi lañ ko soxla mais bu dee saccage bi am kër marabu bi la mu ne képp ku participer ci saccage bi nañ la teg loxo parce que kër Badou Pouye façade avant bi caméra de surveillance la façade arrière bi caméra de surveillance la l'intérieur de la maison est truffé de caméras malheureusement bi ñu demee man li may wax nii commandant de brigade bi moom moo ko wax de bi mu arrêté sama doom dama ñëw mu woo ma mu ne ma doyen kaay j'ai arrêté votre fils parce que dafa menacé gardien wu Badou Pouye ma ne ko non ma ne ko kii musul am gardien Badou yaa ngi taxaw ma ne ko kii musul am gardien dem leen laajte bul def erreur yónneel sa élément ñu laajte ma ne ko mais kii bu dee am na gardien tamit dégg nga te tous les hommes et je présume que tous les hommes naissent libres et égaux mais ñun nan la ñuy ko mënee convoqué dégg nga depuis 10 heures ba 15 heures kooku ñëwul le gardien yaa mu ne Souleymane moo menacé gardien te gardien bi teewul confrontation amul gardien bi andiwul preuve gardien bi ñëwul de te andiwul preuve commandant de brigade bi sañu ko weddi Badou Pouye sañu ko weddi yaa menacé sama gardien mais na gardien bi teew confrontation am gardien bi andi preuve loolu yëpp amul noonu lañ arrêté sama doom bu góor bi Souleymane Traoré te Souleymane Traoré je vous jure que il a été arrêté dégg nga pour mu noppi ci mbir mi y a eu 5 arrestations te 5 yi ñu arrêté noonu yëpp
ku ci ne dégg nga am na ay preuve yu leer yu mën a incriminer Badou yooyu andi ñooñu lañ jël tëj lañ pour noppiloo nit ñi mais yow cadavre ñu fekk ko ci oto yow arrêté woo kooku ba xam ba keroog ngay xam ku dugal xale yi ci oto bi dégg nga ngay arrêté ay nit ci ay accusation de dafa menacé sama gardien te sa gardien teewul sa gardien andiwul preuve vous croyez que loolu c'est sérieux bi ñu arrêté sama doom bu góor comme xool day sot sama doom Souleymane Traoré benn xaritam woo sama doom Sali sama doom bu jigéen maa ngi tudd Salimata Traoré elle est née en 98 xaritu sama doom bi woo Sali laaj ko ne ko yor nga photo Badou Pouye mu ne ko ah kañ yor naa ko mu ne ko yónnee ma ko mu yónnee ko photo Badou Pouye ak Badou Pouye mu ak Badou Pouye yaa ngi ànd ak soxnam foofu biñ ko yónnee le garçon la garçon bi jël photo bi dégg nga def ci ay commentaires oto bi ñu fekk néew yi tamit néew bi mu def ci ay photo ko def ci vidéo commenté ci dégg nga ñaari xale yu dee noonu tamit dégg nga mu envoyé seen photo à Mollah Morgan loolu yëpp rien que pour trouver la vérité rien que pour dëgg am parce que jamono boobule élection jotuloon dégg nga boo waxee ñu duma la tëj la wallahi azim jamono boobule waaw léegi sama doom bu jigéen bi nag bi live Morgan bi génnee ñoom la famille de Badou Pouye bi ñu defee seen enquête ba xam ne ki sama doom la à la gendarmerie sama doom Sali mi ngi taxaw le garçon bi Sali yónnee photo yi mi ngi taxaw le garçon déclaré au commandant de brigade et aux enquêteurs que kii innocente la maa ko laaj ko photo bi mu yónnee ma photo bi mais bi may yónnee Mollah Morgan photo yi ak live yëg yu yëpp yëgul tinul kon kii bay leen ko mu dem commandant de brigade bi te sama doom bu jigéen Salimata ak le garçon là yóbbu leen devant le procureur du tribunal de Pikine le procureur te sama doom bu jigéen Salimata Traoré ak le garçon là yóbbu leen prison une semaine lañ def prison ñu jugé leen au tribunal de Pikine devant les juges ak ñi nekkoon ci salle bi yëpp le garçon reculé wul d'un iota dafa taxaw kanam ñëpp ne bay leen kii bay juge bi kii innocente la dañ koy jëggal man mii maa jël photo yi def live yi photo xale yu dee yi ak photo oto bi xale yi newoon man maa ko yónnee Mollah Morgan kii bay leen ko verdict bi ñu daal di condamné sama doom Salimata ak xale bu góor bi à 2 ans de prison dont 6 mois ferme et 2 millions d'amende pour partage de photo pour partage de photo ñu condamné noonu ñooñu yow ñu fekk néew sa biir oto yaay nii di doxi say soxla loolu du deux justice deux poids ngir yàlla xeexal leen ñu dëgg pour qu'on soit dans un état de droit mais lii droit amu fi. zone jugement bi ndax am na ku mel ni gardien ndax ñëwoon na ci baal bi ndax ku mel ni Badou bi porté woon plainte ni dañoo yàq këram wala ñu ngi waxee dañoo partagé photo ndax am na ci membre de famille bi ku taxawoon ci baal bi. bon ñi ñu accusé noonu pour menace ak cambriolage ñooñu jugé wuñu leen ba léegi depuis le mois de janvier ñu ngi rëbës. sama doom bu jigéen bi moom la ñu jugé ak xale bu góor boobu la ki yónnee Mollah Morgan photo yi yaa ngi dëgg ñoom la ñu jugé ñaar ñooñu la ñu jugé.
man dëgg rek laa bëgg neew ma samay doom ñoo def walla defuñu bu dee ñoo def nañ leen sanctionné bu dee defuñu nañ leen bàyyi mais man li ma fekkee waruñu mën a arrêter nit ci ne am naa gardien te amoo gardien gardien bi tamit biñ ñu convoqué tamit gardien bi teewul te andiwul preuve te je vous dis que bu dee cambriolage am na wallahi azim amul tarfa ay ni bi nga xam ne dinañ ne ki fekk nañ ko sama biir kër fii te bu dee Souleymane est mêlé à un cambriolage xanaa war nañ fi ñëw pour fouiller kër gi tam xool leen rek li ma leen di wax on a parlé de cambriolage hein lañ motif boobu lañ ko collé mais amul kenn amul benn enquêteur du police du gendarmerie wala leneen ku mës a dugg ci biir kër gi pour xool ndax Souleymane stocké na fi ay bagages wala bu dee ay bagages ba bu yëng ci biir kër gi fii amul ñeneen ñi tamit ñi ñu arrêté noonu pour ce même motif là amul kenn ki nga xam ne fekk nañu ay bagages ba du ci biir loxoom léegi may ma une précision de taille encore hein pour vous dire que c'est une histoire rocambolesque bi commandant de brigade bi nee ni ki day arrêté sama doom dégg nga parce que dafa menacé gardien bi yooyu kërti ma ne ko waa mais nga ne après cambriolage dafa am mu ne ma waaw ma ne ko kon lan la ñu sàcc kër Badou Pouye déglu leen ma de commandant de brigade bi mu ne ma 6 frigos 7 télé une dizaine de matelas un coffre-fort d'or coffre-fort or boo déggee ñu ne coffre-fort or coffre-fort du pacotille du coffre-fort doo ñëw rek yenn ko dem ah coffre-fort or ak ay xaru laadum et une somme xawma de 17 millions vous pensez que loolu c'est sérieux dégg nga noonu laa ne commandant de brigade bi ma ne ko lii yëpp lañ ko jëlee mu ne ma waaw ak yeneen ma ne ko mais lii c'est facile à régler ma ne ko c'est facile à régler ma ne ko ñun les propriétaires de maison là ñi nga xam ne dégg nga ñoo jege këru Badou Pouye ñun ñëpp da ngeen ñu war a arrêter entendre ñu te loolu boo leen ko defee kii sera arrêté da ngeen ñu war a arrêter wala ngeen woo ñu laaj ñu dégg nga jouru cambriolage bi muy wax noonu le dégg nga ban camion wala ban oto moo dugg ci koñ bi fii dégg nga di jël ay bagages quand même 6 frigos nit mun na ko transporter à dos d'homme amul 7 télé amul une dizaine de matelas amul un coffre-fort or coffre-fort kan mooy yenn coffre-fort or dégg nga kan mooy yenn coffre-fort guddi ngay dem te kenn du la kii kon nag donc ce qui veut dire que yooyu bu dee loolu am na kon oto moo fi dugg jël ko kon normalement dégg nga ñun les voisins là dégg nga nañ taxaw wax ban oto la bu dee amul benn oto bu fi dugg tamit nañu bàyyi xale yi nañu xam ne kii dégg nga li muy wax amul wallahi azim te amul mais man léegi je lance un cri de cœur à tout le monde je suis un père de famille en détresse man je me dis que lii c'est une injustice sama soxnaa ngi nii ci biir mënatul dem fenn ndax gàcc buñ ko teg maa ngi ñaan yàlla li ñu liggéey nii yàlla na egg ci nopp yi mu war a dugg ba ñëw ñu jóg saafaral ñu mbir mbile dégg nga saafaral ñu mbir mbile te maa ngi ñaan yàlla surtout des gens comme Seydi Gassama képp ku ma mën a dimbale ci Seydi Gassama képp ku ma mën a dimbale ci ministre de la justice mi nga xam ne Diagne amul injustice bu mu subirul kon nag Diagne bu ma seetaan maag samay njabootam ñu teg injustice la primature képp ku ci mën a wax ci la présidence képp ku ci mën a wax ci au niveau de la justice képp ku ci mën a wax leen ci je vous remercie